mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci ajuma goo xam ne ànd ak nouvelle bu neex ay taw yoo xam ne yëpp ci ngoon ñu ngi koy commencé am situation bu favorable loolu nag nouvelle bu neex la sama mbokki baykat yi ak sàmmkat yi parce que lu mat ñaar fukki fan ak lu tegal daanaka gox goxaan yu bëri ci digg réew mi am ñoon ay taw depuis le 13 day wax daanaka loolu nag nouvelle bu neex la nouvelle bu neex boo xamante ni dina dëggal tuuti di ñu doon prévoir fan yi yëpp ci wàllu ANACIM ay perspectives yoo xam ne pluvieuse la ci fan yi ñu jëm ñu xool nag nataalu nit ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox asamaan soo xam ne niis na lool ak guusaay bu takku am nañ ko ngelaw yi nga xam ne daan upp jëm géej ñu ngi wàññeeku ak ngelaw guusaay bi mi ngi dugg ci réew mi bu baax moom ànd nag situation bu favorable tey ji ci guddi jëm ci ëllëg guddi gi sax tey lu ñuy xaar ay taw am nañ ko depuis ci ngoon ci gox goxaan yu bëri ci côté penku réew mi taw yooyu commencé woon nañ di ngi dugg ci réew mi bu baax digg réew meeg penku réew mi ak bët saalum réew mi yëpp ñu ngi fay xaar ay taw yu xaw a yem nag ci côté nord bi fu mel ni Ndar foofu ay taw yu xaw a yem la ñuy am fu mel ni Saint-Louis asamaan su niis la ñuy am loolu nag ànd nag tàngoor guddi goo xaw naa wàññeeku tuuti ci digg réew mi ndax ñaar fukki degré ak ñeent ba ñaar fukki degré juróom la ñuy am ay ci gox goxaan yu bëri bët saalum itam ñaar fukki degré ak ñett la ñuy am ci diggante Ziguinchor Sédhiou ba Kolda bu ñu demee ba côté Kédougou foofu ñaar fukki degré ak ñett la ñuy am ñaar fukki degré juróom ñaar ñu am ko diggante Matam ak Bakel mais situation boo xam nag favorable la bu baax ci digg réew mi ak gox goxaan yu bëri ëllëg nag ñu xool samedi gi nu muy demee samedi googu situation na continuer di favorable parce que taw yi nga xam amoon nañ ko ci penku réew bi dina continuer wàll ci digg réew mi mën a dem ba côté Ndakaaru ay taw yu xaw a yem nañ ko am ci côté Ndakaaru par yenn saa yi situation boo xam nag diggante samedi bi lay am samedi boobu ànd nag tàngoor boo xam ne wàññeeku na bu baax ci gox goxaan yu bëri parce que fanweeri degré ak lu tegal dañuy am daanaka ñeent fukki degré amuñu ko fenn parce que taw yi nga xam ñu ko am depuis ci ajuma gi jàll tuuti ci diggante samedi mooy tax situation bu favorable boobu am daanaka du ñu am ay niis tamit asamaan su niir la ñuy am fu mel ni Podor nag mooy am asamaan su niis ak ay taw yoo xam ne daanaka du am mais ay wis-wisal nam nañ ko am fu mel ni fële ca Ziguinchor ak fële ca Saint-Louis asamaan si nag dina am fu mel ni Dakar fanweeri degré ci wàllu tàngooru bëccëg gi fële ca Ziguinchor fanweeri degré benn fanweeri degré ñaar ñu am ko Sédhiou ak fële ca Kolda donc mbokk li situation boobu la ñu leen indi loon ñu xool nag ab taxaw seetlu tuuti bu ñu demee ba ci ñaar fukki maanaam 3 juillet maanaam début juillet bi ñu xool situation taw bi nu mu demee maanaam avant situation taw yi nga xam amoon nañ ko diggante tey ak ëllëg la ñuy wax situation bi kat xawoon naa am doole lool ci penku réew mi fi vert bi mooy situation bu excédentaire diggante Louga Linguère foofu ba ci waxte Ranérou jàpp Kidira Bakel Saraya foofu fu mboq mooy situation bi taw bi li fi amagum taw bu am doole la am fu mel ni bët saalum mi nag marron li mooy taw bi xaw naa yées tuuti parce que boo xoolee gox goxaan yëpp amaguloon taw bu ñu ko méngalee ak situation bi nga xam dañuy am par moment fii am nañ ay taw naam mais li fi amagum bu ñu ko méngalee ak situation bu digg doomu situation bu néewal la am donc taw yi sampoogul naam mais li ñu amagum ci millimètres yées na loolu li ñu dañ am ci digg réew mi mais nag situation bu xaw normal la ñu am ci bande bu weex bi yëpp loolu nag day dëggal saytu nawet bi nga xam joxoon nañ ko ci tàmbali nawet bi ñu noonu kat gox goxaan yi ci penku bi foofu nawet bi na fa amagum doole ñu dëgmal géej gi foofu na xaw a néewal tuuti digg réew mi na xaw a normal donc situation boobu la ñu leen indiloon tey def ab taxaw seetlu ci taw bi bu ñu demee ba ci ñetti fan ci weeru juillet mais taw yi nga xam am nañ ko diggante tey jii jëm ëllëg loolu xëy na ci altine bi na améliorer situation bi nga xam ni moom lañ mën jox tey ji ci ajjuma gi donc mbokki loolu la ñu indiloon tey mais nañ def ab taxaw seetlu di souhaiter ci toute communauté musulmane bi bonne fête de Tamxarit sama mbokki njóobeen nag nañ def ndànk bu baax ci cere yi donc loolu la leen indiloon tey di leen souhaiter un très bon week-end